mu ne sëhil yow yàlla yàlla na nga yombal xasdan jublu la gis nga jublu yàlla lu jafe la di janaabika ci sa wàll yow yàlla c'est-à-dire fexe ba jublu yàlla ak a jafe yombul de gëm yàlla ba yow lu ñëw nga delloo ko yàlla loolu jafe loolu ak a jafe danoo foog ne yomb na waaye gis nga julli lu mu yomb ci yow am na ko mu jafe gis nga fexe ba dem ci yàlla buntu la bun lay ubbil mais ku yàlla narul dimbali yowmal qiyaam du lu ubbil buntu bu jëm ci doon xam nga am lu ne te mënoo fexe ba gëm yàlla loolu nattu la am na ci ñoo xam ne boo leen gisee ñuy dox rek ak seen doxalin da ngay xam ne ñii gëmunu yàlla ay yéefar yuy dox 100% te da ngay dem ba nekk ci diine islam wala sax nga ne tariixa bi nga gëmmee boo jëfee ñu xam ne yéefar bu jëf nga des fois nit wax ci làmminam loo xam ne da ngay xam ne kii alku na waaw sa ka dem ci yàlla yombul de yàlla moo lay baaxe kooku mooy hidaayatu tawfiq neewul ci loxo yonant sax ci loxo yàlla la ne parce que hidaayatu tawfiq bokkul ak hidaayatul bayaan wa hidaayatul irshaad bokkunu hidaayatul bayaan wal irshaad boobu lañ jox yonent yi moom lañ jox wàll yi moom la Sëriñ Babacar di def ak ñun mooy hidaayatul bayaan ak irshaad mais hidaayatu tawfiq yàllaa ko yor